que du ma dugg foo xam ne ëllëg xale yi dañuy màgg naan sama yaay lu ko daloon parce que ci dugg ci nit la nit bi ko day doo xam ne boo dee meree bàyyi yow lay mere yow mi tànn yow mi ko tànn du bàyyi moo tax mention spéciale ci ñi ma jot a sëyal parce que souvent waxu télévision ci àddina toll il faut que nga koy defar boo ko dul defar dañuy foog ne sa propre histoire ngay nettali fekk na jigéen ji nga doon gis bi jigéen ñi di dund moo lay metti man bu ma sañoon jigéen bi gën a bon day kontaan waxuma laaj jigéen bi nga xam ne day jàppal sañul naanul taxawalul def ko benn bon boo xam ne war koo toppal gis nga télévision xam léegi boo ci wax il faut nga leeral parce que souvent ñoo xam ne dañu lay jooyle sax ne ay waay poté maa ngi moom a bokk histoire du suma histoire jigéen ñi la macha allah nee na mooy sumay diggante ñamay nekkal mais du manque de respect du ñàkk ba ña noppet ma ñàkk bu leen nobbul dañu ay nit ñu baax lañ daal mu juróo leen ay doom yoo xam ne macha allah ku ci judd ba jaxasoog sa famille baay di nga xam ne sama yaay tànnaloon na ma nit ku baax kon li may wax ni juste pour développer ci jigéen ñi ñuy sonal sëy bu tas nag ak sonal jigéen du sax benn ku ci yor koo nobul wàccal mu dem ku ci nekk koo nobul ba ko moo gën ngeen téye jigéen ñi di leen jindee seen ay nawle di leen naqaral heure bu la neex tëdd heure bu la neex jug luñ la tegal doo ko lekk wala boo ko lekkee doo gërëm yow comme jàpp nga takk nga jabar pour yow jàpp nga jaam jigéen du jaam waxuma tubaab yi tey buñ nee doo xoolee européens yi dañuy sori mais Sénégal am na góor ñoo xam ne dañuy jàpp ci seen loxo doom téye seen saabu jabar fii téye seen doom lëng seen jabar loolu am na lu muy wax loolu mooy yërmande loolu mooy benn fii ak sa jabar mënu laa woo ne la allo Maasu dimbale ma gaaw nga fayal ma gaz bi balaa diwlin bee tàkk nga mën a dawee ci néeg bi fay gaz bi wala nga rosil ko wala nga dëbbal ko wala ngeen ànd nga téye saagam moto